jërëjëf sëriñ Mourtala Sow Sa Touba ñu koy jaajëfal bu baax a baax moo ñu nekkal ci technique bi di leen jaajëfal di yéen ñi nga xam ne yéen ngi ànd ak ñun fii ci seen rajo Touba Fall FM ci émission bi di Majalisu Saalihin tey nag ñu fas yéene andi leen déwéna loo xam ne si ne da leen koy baaxe ci ay njëriñu alquran ba tey mu ne kuy tukki te bëgg a dellu si waat ci jàmm te yaakaar naa képp kuy tukki loolu nga bëgg dem ci jàmm ñëkk ñëwaat ci jàmm fekkaat fi ñu ngi fi bàyyi woon ci jàmm te lépp mu ngi ci alquran loolu ku ko bëgg kuy bëgg booy tukki ak tukki bu mën na doon waaw booy dem Dakar sax def ko ndax bëgg ngaa dem ci jàmm dikkaat ci jàmm te lii boo ko defee doo am sok doo def sok ci yoon wi doo faatoo àll wallahi alazim doo def sok doo faatoo àll da nga dem ci jàmm te ñi ngi fi bàyyi woon da nga leen fi fekkaat ci jàmm insha allahu taala mu ne kooku nu muy def nekk lu ñu bind ñëpp ko man waaw mu ne kooku nan lay def mu ne ku bëgg a tukki te bëgg a dellu si waat waaw kon nooy def kon da ngay tàggoo fatiha noo koy tàggoo lii la mag ñi daan def mag ñi fi masaa dem dañuy dikkaat insha allah ni nga ko koy defee da ngay tëdd dafeenu xam ngeen ko mooy tëdd jël sa biir bi daa koy dëpp ci suuf mooy defeenu daal di jàng bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin foofu nga yem waaw kon boo defeenoo bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin fa nga yem jaaxaan ñëpp ko xam nga jaaxaan na arrahmaani rahim tëdd wetu ndeyjoor na maliki yawmi diin tëdd wetu càmmooñ na iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu daa di toog wax ihdina siratal mustaqima taxaw na siratal lazina anhamta alayhim daa di dox ay jéego nag waaye ne li boo ko defee doo duggaat ci kër gi dox ay jéego na xayril mahdubi alayhim wala daalin wallahi alazim kaaraange lu wéeree ngi loo xam ne si lii la mag ñi daan def kon képp ku koy def kon bu ñu xoolee léegi dem dellusiwaatoo bari na dem dikkaat ñu teg la ci jaag wala dugal ci kees yàlla na ci yàlla musal wala ba ngay dem la nga amoon bi nga ñëwee amaatoo ko wala dem ñu woote na daa def soog ci yoon wi wala nga dem ñu dañ laa refourlé dañ laa delloosi lii boo ko defee suñu borom moo lay sàmm moo lay aar yoon wi gën ci yoon wi moom ngay am te da nga dem ci jàmm te li ci gën a neex da nga dem ci jàmm dellusi ci jàmm te ñi ngi fi bàyyi woon da nga leen fi fekkaat ci kàttu yàlla xanaa kon jox naa leen déwénal ma jaarat ci li may bañ nag mooy pare ñu may woo naa ma la nga waxoon loolu moom dëgg yàlla bu ko kenn def dama wax ne maanaam tàggoo fatiha képp koy tukki bëgg a dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm yoon wi neex lool ñi ngi fi bàyyi nga fekkaat leen ci jàmm booy tukki da ngay tàggoo fatiha ngay tàggoo gis nga alxuraan lépp mi ngi ci fatiha lépp alxuraan mi ngi ci fatiha léppi fatiha mi ngi ci basmala léppi basmala mi ngi ci tomba boobu kon booy tukki bëgg a dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm fekk fi jàmm bàyyi fi jàmm dama ne da ngay tàggoo fatiha ma jaaraat ci benn yoon dama wax ne da ngay defeenu wax bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin benn yoon nga tëdd jaaxaan wax arrahmaani rahim benn yoon tëdd wetu ndeyjoor wax maliki yawmi diin benn yoon tëdd wetu càmmooñ wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu benn yoon toog wax ihdina siratal mustaqima benn yoon daa di taxaw wax siratal lazina anhamta alayhim benn yoon dox génn kër gi wax xayrul mahdubi alayhim wala daalin mu ne foo dem da nga dellu si te suñu borom dana la jox alal ju bari lool te barkeel te ñi fi bàyyi woon da nga leen fi fekkaat loolu rek jar na ko même boo amul dara sax nga ñi fi bàyyi nga fekkaat leen secret bu wér ngoo ko maa leen ko jox addiye mburum koor mu ne ko bëgg a tukki da ngay bind suratul waaqi'a ñetti yoon bind suratu sarxi mooy alam nasrah laka sadrak
benn yoon safla alam nasara ñetti yoon ngeen baal ma ñetti yoon waaw kon da ngay bind sootu Waaqi'a ñett bind alam nasara ñett nga boole kook ñax gu sax ci kaw masalan bu dee lu mel ne afoo terrasse nga gis ñax yi sax ci kaw wala sax bu dee ab terrasse bu bari suuf ñax yi sax ci kaw maanaam daal ñax goo xam ne sax ci kaw dara la sax nga dagg ñax ga def ca sangoo ko juróom-ñaari fan incha allahu taala yoona dana neex lool te bu doon koy lijjanti ay këyit suñu borom dana ko sottal ci lu gaaw a gaaw wàllum bayre mu ne ku bëgg bayre bu saf sàpp lan wax nag waxuñu bayre yi nga xam si ne dangay am bës mu yëkkati ko tuuti nit ñi xam nga fayaat déedéet bayre bu sax waaw da ngay wut soccu werek mot laa wut soccu werek bu dee bayre nga bëgg soccu werek nga jàng ci wa ufawidu amriya ila llahi inna allaha basirun bil ibaadi nga jàng ci socc bi ñetti yoon jàng ca ulaika xisbullahi ala inna xisballahi humul muflihun jàng ca alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabi foofu nga yem daal di ci ñaan moo xam li nga bëgg nag moo xam bayre mbooloo wala bayre jigéen wala bayre palaas wala nangam boo defee na socc boobu nga koy soccoo yii maanaam da ngaa am bayre da nga saf nit ñi dañ la bëgg waaw nit ñi dañ la bëgg dañ la jublu mu ne ba tey ku bëgg bayre day bind suratu Quraysh muy li ilaafi Quraysh ñaati yoon mu ne juróom-ñaari yoon bu ci ne mu baamu falyaxbudu ga baatu falyaxbudu da nga ko baamu juróom-ñaari yoon boole ko suufus marché suufus teen maam suufus teen boo xam ne ñetti dëkk ñoo cay naan am naa ko daa gën a jaay moo omayoon mi ngi may dégg su soosoo maa ko am moom kooku bëgg ci man ngay ñëw waaw xaaral ma xool la ba nga jaayee sax amut la suuf si la laaj war a fayee ko waaye gën a jaay moo ko may maam teen boo xam ne ñetti dëkk rek ñoo ci naan ëppul ñetti dëkk ah waaye suuf si doo ko may xalaatuma ko nga boole ko suufu teen boo xam ne teen ba ñetti dëkk kese ñoo ci naan wallahi am naa suuf si waaye gën a jaay mi ngi may dégg moo may ca suuf sax waaw moom bu dee lii moom mën naa leen ko jox gratuit waaye jëmmi suuf sa moom ku ca bëgg moom daa fooy jaar fàtte naa ko sax suuf sa ca kaw su ma nee xool ko ba xam loolu wutal déet kon mi ngi noonu kon ma jaarati daa wax ne ku bëgg bayre bii nag bayre lépp la bayre njaay la bayre mbooloo la bayre lépp la waaw da ngay bind li ilaafi Quraysh yéen sama mbokki sëriñ si jël bind leen may naa leen ko waaye suuf si moom du ba ci may kenn suuf si sax ma par fepp laa ko war a jaay fepp na 10 000 par benn fepp kon naa bëri xaalis de kon milliardaire laay nekk waaw mu ne ku bëgg bayre da nga bind sooratu Quraysh juróom-ñaari yoon juróom-ñaari li ilaafi Quraysh li tax ma koy leer laa ngir bañ ñu laaj ma ko juróom-ñaari li ilaafi Quraysh bu ci ne juróom-ñaari li ilaafi Quraysh benn bu ci nekk na ba eggee ci baatu falyaxbudu da nga koy baamu juróom-ñaari yoon nga boole ko suufu marché moom yomb na suufu teen boo xam ne si ne ñetti dëkk ñoo ciy naan loolu moo jafe nag loolu mën maa ko am suufu juma moom yomb na mu ne kooku mu koy sangoo kooku wallahi dana am bayre boo xam ne dina yéem addina waaw mu ne kooku dana am bayre boo xam ne dana yéem addina kon dañuy daal di ànd ak Serigne Moutalla rek yëkkati bi Qur'an ñu daal di noppalu di kaat incha allah.
ci dem